أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحائل في محكم تنزيله. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. والصلاة والسلام على النبي الرحمة النبي المهدات صاحب الشريعة والبرهان محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokk yi safoo di seetaan seen le message ñu koy tuddee risaala, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, moo xam ñi ñuy seetaan ci biir réew mi wala ñu ñuy seetaan ci biti réew, ku nekk foo nekk fekk nañ la ziyaar la, baalu la àq tam bal la àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal. xam naa ni ngeen faral di ko def, di ànd ak seen mbokk, seen xarit, seen soppe Oustaz Mouhamed Moustapha Kane ci waxtaan yi. ñu dellu siwaat ak yéen ci thème bu am solo boo nga xam ni tabarkalla ñépp a koy bàyyi xel, muy li ñuy tuddee laylatul qadr. ndax ku tudd weeru koor tabarkalla tudd li ñuy tuddee laylatul qadr. tey nag ñu andi benn thème boo nga xam ni dañu ko tuddee limaza laylatul qadr xayrun min alfi shahr. pourquoi wala lu tax laylatul qadr ñu ni moo gën junni weer yoo nga xam ni taxaw nga di ko jaamu sa borom bi subhanahu wa taala. dundal genn guddi googu moo ko ëpp grandeur. xam nga mbokk yi, yàlla ni mu bindee doomu aadama, loo gis ci àdduna dañoo am sang. soo jëlee as-salawaatul xams wala li ñu tuddee as-salawaat al mafruda, te mooy julli juróom yi, yàlla nëbbu na ci biir julli juróom yi li ñuy tuddee salaatul wusta. moo tax xaafidu ala salawaati wa salaatul wusta wa xuumu lillahi qaanitiin. te julli googu boroom xam-xam yu wax nañu ni bu ko jaam bi xamoon ba julli ko ak grandeur bi julli gi am, jëratul muy julli, waaye yàlla ko nëbb na ci biir julli juróom yi. bëgg nit ki def yitte ba waxtu wu nekk mu julli ko na mu ware, waajal ko na mu ware. bis dina ñëw mu dajeek salaatul wusta ci biir julli juróom yi. kon salaatul wusta ñëw nekk di représenté tabarkal la julli juróom yépp, ñëw nekk seen sang. mbokk yi, nga jël semaine bi, boo jëlee biir semaine bi julli àjjuma ñëw tabarkal la représenté semaine bi yépp. moo tax borom bi indi yawmal jumaa, mooy bisu àjjuma moom it mu ñëw nekk tabarkal la sayidul ayaam, di sangu bis yépp moom bisu àjjuma boobu. moo tax borom bi subhanahu wa taala ci li ñu yonent bi nettali mu ni bis la boo nga xam ni ki ñuy tuddee abul bashar, te mooy bàyyu mbindeef yi di sayduna Adam, yàlla nga ko bind ci bisu àjjuma boobu. yonent bi wax tamit ni li ñuy tuddee as-saa, te mooy yowmal xiyaam, taxawaay boobu du am lu dul ci bisu àjjuma. kon gis nga moom boo defee semaine rek, àjjuma ñëw, julli àjjuma ñëw, mu représenté semaine bi, mu nekk sayyidul ayyaam. mbokk yi, noonu nga xam ni noonu la semaine yi amee chef, am sang, noonu tamit noonu la weer yi tabarkalla amee sang. weer yi soo defee 12 mois nga ñëw ci li ñuy tudde shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, mu nekk hudan linnas wa bayinatin min alhuda. weeru koor tamit ñëw nekk sayyidu shuhur, nga xam ni moo représenté weer yépp, ñëw nekk seen sang.
nga dem ci at mi nga jël li ñuy tuddee tabarkalla aji Makka moom it mu ñëw représenté at mi moo tax nga gis moom aj dafa ñëw pour wane li nga xam ni moom mooy taxawaayu ëllëg yawmal xiyaam wal xajju suurata yawmi diin inna lahu fi xajjihi ayatun jallat bi maanaaha ndax yàllaay wan ci biir aj ji di ñu wan ni ëllëg taxawaayu yawmal xiyaam bi kenn du fa xàmmee boroom am-am ak ki ñàkk kenn du fa xàmmee kii mooy sang wala kii mooy jaam ndax ñépp a bokk nu ñuy déguisé woo ci aj gi moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la loolu tamit ëllëg ci taxawaayu yowmal xiyaam loolu la yàlla di wane foofu waaye tamit noonu nga xam ni noonu la at mi amee chef noonu tamit noonu la doomu aadama yi amee sang doomu aadama yi kenn mooy seen chef di seen sang mooy sayidul wujud wa alam shuhud mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw représenté mboolem mbindeef yépp ñëw nekk tabarkalla seen sang waaye noonu doomu aadama yi amee sang tam noonu la malaaka yi tabarkalla amee li nga xamante ni moom mooy sang malaaka yi kan mooy seen sang mooy jibril alayhi salaam moo tax nga gis borom bi sax ci biir saar bi bi mu ne tanazzalul malaika ba pare daal ni war ruux lu tax ndax jibril dafa bokkul ci malaaka yi axakay mais borom bi mooy wane grandeur am pour wane ni moom mooy seen chef moom ñi nga xamante ni moom mooy malaaka yi loolu nag mbokk yi ci la ñuy profité pour dugg ci suñu thème te mooy dañuy gis ni tamit guddi laylatul xadr daf di guddi goo nga xam ni mooy sayidul layaali moom tamit moom mooy sangu tabarkalla moom mooy julli guddi yi mbokk yi lu tax nag ban grandeur moo am ci guddi gi ba yàlla wax ni xayrun min alfi shahri xam nga bu ñu jàngatee suratul qadr dañuy gis ni moo ngi nekk 30 mots mooy fanweeri baat la te ku ne xam na ni weer li ci gën a bari dafay nekk 30 jours loolu du benn jànget bi ñu am ci suratul xadr ñaareelu jànget bi mooy ku ne xam na ni alxuraan ñoo ngi ko wàcc ci guddi laylatul qadr moo tax soo jëlee suratul qadr lettre yi mu amee maanaam xuruf yi moo ngi toll ci 114 lettres mu représenté tabarkalla 114 saar yi nekk ci alxuraan ndax alxuraan moo ngi nekk fukki téeméeri saar ak fukk ak ñeent te boo jëlee suratul qadr moo ngi nekk téeméeri lettre ak fukk ak ñeent bi des tamit mooy soo jëlee baatu laylatul qadr baat bi mbokk yi yàlla nga ko répété ci saar bi ñetti yoon inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr baatu xadr suñu boroom tudd na ko ñetti yoon ci saar bi lu tax loolu ndax saar bi dafa représenté wala guddi gi dafa représenté ñetti grandeur bu njëkk bi mooy xadr bi nga xam ni moo dellu ci borom bi subhaanahu wa taala ndax ku ne xam na ni génn guddi nga jaamu ci sa borom mu gën junniy guddi wala junniy weer yoo jaamu sa borom yiw woowu ku ne xam na ni budul woon grandeur suñu borom nit ki mënu ko am kon xadr bu njëkk bi représenté grandeur yàlla ñaareelu xadr bi représenté grandeur sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moo tax ñu baaxee ñu guddi laylatul qadr
kon grandeuram la ñaareelu qadri bi wane. ñetteelu qadri bi wane grandeur bi nga xam ni moom la alquranul karim am, ndax alquran itam tabarkalla ëpp na ñun liñ ko fooge, ndax alquran am na côté moral, alquran am na tamit côté science. moo tax nga gis borom bi wax ni chahru ramadan allazi unzila fihi alquran, muy côté moral bi, côté jaamu yàlla bi. waaye hudan linnaas wa bayyinaatun min al huda wal furqaan, muy côté science bi, ndax alquran itam c'est de la haute science. moo xam les événements la, moo xam les bouleversements la, ndax c'est plus que l'enseignement, c'est de la haute science. moo tax nag moom alquran li muy am grandeur, dañu wax ni la vie devient cette trace du comédie, waaye nag où l'homme reste le principal acteur. alquran ak àdduna li ñuy am ay grandeur, maanaam nit moo compté, moo tax yàlla bind àdduna, moo tax tabaarkalla tamit ñu wàcce ci moom alquran. kon mbokk yi ñetti xadr yàlla tudd na ko ci biir saar bi, te mooy wane gi mu wane ñetti grandeur yooyu, muy grandeur suñu borom, grandeur alquran ak grandeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen bi ci des tamit mooy mbokk yi, bu ñu xoolee baatu laylatul qadr, baat bi moo ngi ñëw ñetti yoon ci saar bi, te boo jëlee baatu laylatul qadr soo ko compté daf lay jox 9 mots, te 9 mots yooyu bu ci nekk ñëw na 3 fois ci saar bi. te kon soo jëlee 3 fois 9 daf lay jox 27. loolu moom moo tax ñi nga xam ni dañoo gis ni guddi laylatul qadri ci ñaar fukkeelu guddi gi la ak juróom benn, wala ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom ñaar, ñoom dañoo jël gis ni baatu layla bi répété nañ laylatul qadr répété nañu ko ñetti yoon ci saar bi, te lettres yi tamit bu ci nekk 9 lettres la, te soo defee 3 fois 9 mu jox la 27. loolu tamit tabarkalla benn seetlu la boo nga xam ni jànget nañ ko ci biir guddi laylatul qadr boobu. ci guddi laylatul qadr tamit da ngay gis ni suñu boroom moo wax ni inna anzalnaahu fi laylatin mubarak, ba pare tudd ni fiha yufrax kullu amrin hakim. mbokk yi guddi laylatul qadr daf di guddi goo nga xam ni tabarkalla bépp décision bu suñu boroom di def, moo xam lu mu war a signé la, moo xam ay ordre yu mu war a joxe la, moo xam lépp lu mu mën a doon mu war koo jël delloo ko fa mu ko war a delloo, moo xam ci al mahwu la, moo xam ci al isbaat la, moo xam ci lawxul mahfuz la, ñu ni décision yooyu suñu boroom mu ngi koy jël ci guddi laylatul qadr. ndax léeg-léeg nga gis ci li ñu tuddee assemblée ñu am benn décret bu génn ñu war ko voter dañuy dem assemblée nationale, mais ci guddi laylatul qadr tamit mooy guddi gi nga xam ni ci la borom bi subhanahu wa taala di defee li ñuy defee assemblée, nga xam ni yufraxu kulla amrin hakim, lu ne fa mu war a dellu ci guddi laylatul qadr la ko borom bi subhanahu wa taala di delloo. moo tax ci biir guddi laylatul qadri boobu tam mu amaat beneen jagle te mooy li ñuy tudde tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha. guddi googu rek mooy guddi gi nga xam ni ci la jibril alayhi salaam di jóge kaw asamaan ànd ak malaaka yi, te jibril bokk na ci grandeuram. wax nañu ni ñaari laafam, benn laaf bi rek su fekkoon ni daf ko tàllal xajul ci àdduna, waaye yàlla dina maye ci guddi laylatul qadri boobu moom jibril mu dem ba ci kaw al kaaba al musarrafa
ànd ak malaaka yi samp benn drapeau bu vert tabarkalla tàllal ñaari laafam yi ànd koog malaaka yi jaam bu nekk fa nga toog di dundal guddi laylatul qadr ñu fekk la fa saafonte ak yow ñaanal la yiw ni la salaamun hiya xatta matla'il fajr di la ñaanal yiw tabarkalla ba kera fajar di jot suñu xoolee kon est-ce que yi ñu tudd ci biir guddi gi loolu warul tax ñu gën a bàyyi xel naka lañu war a mën a dundale li nga xam ni moom mooy guddi laylatul qadr bi des tamit mooy mbokk yi ku ne xam na ni ci guddi googu ci lañu wàccee li nga xamante ni moom mooy alxuraanul karim moo tax guddi laylatul qadr ñëw communiqué ak alxuraan guddi laylatul qadr ñëw nekk cheikh ak li nga xamante ni moom mooy alxuraanul karim ndax inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi shahri kon mbokk yi su fekkee ni yii ma tudd yépp ci guddi laylatul qadr ci la amee kon est-ce que laylatul qadr warul mën a nekk xayrun min alfi shahri mu mel ni nag lu andi wuute yi am ci ñii di ko def jàpp ni ñaar fukkeelu guddi gi la tabarkalla ak juróom-ñeent ñii jàpp ni fukkeelu guddi gi la ñaar fukkeelu guddi gi la ak benn ñii di ko seet ci ñaar fukkeelu guddi gi ak ñett ñii di ko seet ci ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom ñii di ko seet ci ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom-ñaar am sax ñu ko seet ci ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom-ñeent xam nga sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu sayyidatuna Aïcha nettali wax na ni bu fukki fan yu mujj yi ci weeru koor bi musaan jot mu takk ndiggam tabarkalla yee waa këram fët seene nag di dundal li des ci weeru koor ba kere weer wi di feeñ te moom bi ñu ko laajee ni ko guddi laylatul xadri ku koy seet fan nga koy seet dafa wax ni nañu ko seet ci fukki fan yu mujj yi waaye ci fukki fan yu mujj yi tamit mu ne nañ ko xool ci guddi yu tool yi looloo tax mbokk yi ku ne di ko seet ci guddi gi nga yaakaar ni ci nga mën a daboo li ñuy tudde laylatul qadr waaye nag mbokk yi su fekkee ne bëgg ngaa daje ak ngëneel yi am ci laylatul qadr